muy mbokkam adduna rek lay wax du ku lewet ku baax ku bàyyam sédd ndax bàyyam moo ko ne woon Abdou Fall garab su fekkee bu Ablaye mbaa muy mu ne ko man loolu la mu ne ko garab su fekkee bu sëqee ker gu la xeex sa ker day misa sa moo ko waxoon de woo yaayam mu ñëw mu ne ko fii ma toog Ablaye dina fi toog yaa ma koy wax waaye seen mbokk la dafa dëkk Guet Ndar yëg ba ñu wàdd jur ko jur Fapal wàdd jur Banda wàdd mu dëkk Ndar noonu kon liggéey bii ñuy liggéey ci fii di tegal sëñ Touba ñaari rakka yi sëriñ bi kenn ku ne am na lu diggaale sa borom ñu baax ñi nag baax nañu de waaye sëñ bi amul morom. 163 ci lu julli jumaa ji keroog daal di sëñ fa luy wax mu ne keroog kat dafa dox ñetti jéego daal ñu dëppale waaye kaay leen moom sëñ Touba li sëñ Fall ne ñëw maa ngi fi Moussa mu ne li ma tàggoo yéen fii léegi sama borom jox na ma lépp waaw loolu la foofu la sëñ bindi ayaasa min allahu inda jeewul iblis isnadaytuhu biyaawali boo nag iblis ci wàllee di ko woo xam na kii la ñu doxi baaxul ci moom iblis isnadaytuhu biyaawali nafaani xëyri law xabla fi ndëri muy fii ñu nekk tey bi ahli badrin asodal kadri moom fii lañ ko boole ahlu badar fu mu geesu rek gis leen ñoo xam ne nag am na ndigal ci yow dara doo lor xabla fi ndëri bi ahli badrin asodal kadri nafaani xëyri law fi ndakaaru kulla xasan li jaarul makaaru allamani rahmaani fi safina bi hann ni xadi masil madina rasulullah fekk ko ca bato ba ne ko yaa sama jëwrin baraxani laahu ligal konaakiri min kulli jaari min ilal manaakir asabani la fi Grand Bassa xam ne boori si waxani xal basa daxaan yaa rahim inda daaw mi nee na soob na yàlla moo ma daaw mi loxo bi maax na anta saaw mi yasaril mun naa la daal libar wali man xaadalii maxaaba an kulli wali xam nga wàlliyu la wax foofu man may wenn wàlliyu waaye suñu tubaab kenn xamul lu doon kenn xamu ko ndax Cheikh Fata ko Diop nijaay Cheikh Mourtala nee na da koo yónni mu ñëw am ko ne ko naanal mu naan mu ne ko mënta am lu yem a xeyam nga naan lu nga dekkee fayam tey dekkee mënta am kon kooku xamul mu doon xanaa sant yàlla nag dellu ci sëñ Ablaye Fall Ndar muy mbokkam adduna rek lay wax di ku lewet ku baax ku bàyyam sédd ndax bàyyam moo ko ne woon Abdou Fall garab su fekkee bu Ablaye mbaa muy mu ne ko man loolu la mu ne ko garab su fekkee bu sëqee ker gu la xeex sa ker day misa sa moo ko waxoon de woo yaayam mu ñëw mu ne ko fii ma toog Ablaye dina fi toog yaa ma koy wax waaye seen mbokk la dafa dëkk Guet Ndar yëg ba ñu wàdd jur ko jur Fapal wàdd jur Banda wàdd mu dëkk Ndar noonu kon liggéey bii ñuy liggéey ci fii di tegal sëñ Touba ñaari rakka yi sëriñ bi kenn ku ne am na loo diggaale ak sa borom ñu baax ñi nag baax nañu de waaye sëñ bi amul morom ndax boo demee sax sëñ baa ngi lim ci tasawudu si xaar amma jamihul anbiyaahi wa rusul faxakadun mina luuf yaa rajul wa adadu rusuli jiimun suma yaa badama muhammadu siinun fahiya amma jamihul anbiyaahi wa rusul faxakadun mina luuf yaa rajul ñoom nekk nañu téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni ci ay rusul yi al anbiyaa bokkul xam nga rusul gënul anbiyaa yi dañoo bokk leen digal rek anbiyaa yi daal di ca kër ga njàpp rusul yi ni ca marché ba ñoo yem rek ñaari gone nga ne kaay kii jëndali ma lee kii yónni nga ko waaye ñoo yem saa borom nag ñoo ngi ñaan mu barkeel ku ne fa nga jiite ña nga jiite ña nga ci jiite muy góor yi jigéen rijaal ni saa waaw jàmmi xan rek jàmmi waaw sëñ Tuubaa kenn la Ahmaduna al Muxtaar sallallahu loolu wax rasulullah waali sa bi tilaaw tagg na ko ay tagg da koy may ba mujj amatul lu mu may yonte bi jox na ko lu amoon lépp suñ maam ji sàgganut dafa waxoon ne buñ fi nekkatul maag sëñ maam ñun ñaar lañu tudd moo ko waxoon de ñun ñaar lañu tudd ku ko tudd ma Cheikh raa ko waxoon
bismillahi rahmani rahim allahu min kulli karimin akramu manamahu khalilu takramu aslim lahu kullu kan himan wala simili rahman wajhu bi sugri bila kufran tufisabuhu maniran fadat wa yahilu wadat fa yahilu wasat fa yahilu wa hatma yahilu kam ka yahilu wasam ka yahilu wa sasma yahilu wa sandi yahilu fi soxale semu abada sëñ bi nee na doo ko mokkal mukk te balaa roogee rot ñeela étage bi nga jëm ci àjjana. xam nga daal li ma bëgg nun di ko leeral al muniiru al bayaan jàng di xam ne que sama maam dafa waxoon ne ak doom boolu ma leen kenn de te lay dellu baat boobu ma koy deesal booliwu ma leen kenn yomul xiyam daa leen fay ba ngeen doy na ma ñu faal te mu teg ca ne keroog ba mu gënee métti ku mën a yow may la mën a ma ñu faal keroog mu gënee métti xamoo ko keroog mu gënee métti ku mën a yow mën na Ibra Fall xam nga keroog mu gënee métti moo di foofu boo demee ci alquran sala sahih pense billahi min sharri rajim bismillah sala sahil basal axin leen kii fii la silo daf lay sëriñ ma tarjul na ko xam nga foofu yàlla dafa wax ne daa wàcc jant bi xam lii sa xam misa da ko wàcc day wàcc jant bi ba yuru ñu xet kenn ku ne rasul yi yéen yónni woon ku ne koo ci ne man kenn yow laa dañ ma yónni woon dama laa yaakaar ngir bi yoon mun la illa xëyri demal ci keneen man te lu man sama plateau illa xëyri demal ci keneen billahi barke sëñ Bamba nii la amee sama maam nee na bis boobu ku mën na yow may la mën a ma ngir faal te itam taalibe yi dama leen di yee ñàkkuñu am nañu wërsëg xam nga lu wërsëg daje ku baax sëriñ bi ñoom ñii say gone yi dañoo nekk man daje na maag sëñ Fallu Mbakke daje na maag sëñ Fallu sëñ Baara Fallu mu ne ba ñu jum gent sans bàyyi ñoom dañoo jóge quartier waaw bàyyi Cheikh Modou Fall ànd sans bàyyi ñu fekk sëñ Tuubaa foofu coow na ko mën na lii de dara waratu seen diggante sa borom ak jaamu yàlla waratu ak sëñ Tuubaa ko wax dara waratu seen diggante sa ak jaamu yàlla bàyyi Cheikh Modou Fall Abdou Fall Cheikh moo doon ngi dund maa ngi dund bàyyi ma ko taawam man sama bàyyi moom man du ma taawam de waaye may ñaari taawam Cheikh Bintou Fall moo di taawam con Ndar mun na 34 ba mun na 34 sax doon na jooy moom sëñ Ba dana tëjul man ñaar fukki fan kenn la amoon kenn mu dem sëñ Moustapha Fall dem wax ko bàyyam ne ko Ablaye di boo ci waxut mënu ko xanaa dafa bimpen da wax waaye dina gis kon dafa bimpen waaye dina gis foofu la Cheikh Fall yow moom waaye yéen dong man de dama leen a ñee yéen ñii lii ngeen di yóbbu de benn bis de mas naa caa ànd ci njaarim ndax booba yóbbu gi dafa jafe ci njaarim booba sëñ Ba toogu ndoog yi ba noppi miseet donc wala xaw naa jafe ndax booba xam nga sëñ Motal 50 sëñ Moustapha Fall 50 sëñ Motal 54 waaw 54 waaw ci addi tubaab boobu man dama maa yenn super bi ànd ak sëñ Abdou Hadi Gaye sëñ Abdou Hadi Gaye monsieur Ray Fall maa ko yanu si diir sëñ Abdou ko yanu mayul mburu mi topp ci waaye lii ngeen def dafa baax xam nga Cheikh Ibra dafa waxoon ne sëñ Bamba kat bu amee mbokk su fekkoon dafay wax de Cheikh Ibra Fall ay boo xam da koy segg te booy wax ak jamono da nga koy teeyal Cheikh dafa waxoon man kat su fekkoon sëñ Bamba kat doom su fekkoon am na mbokk man ni Fall may mbokk ba xam nga dégg ni mu ko waxee su fekkoon te ne am na mbokk amul mbokk wahidun maa in loo min saani wala mesal jàll asima saani amul mbokk waaye dafa wax ne su fekkoon sëñ Bamba ko doom su fekkoon am na mbokk ma ñu fan may mbokkam waaye amul mbokk léegi dem leen ak jàmm ne nun kat déedéet li ma ko waxoon da ci laay dellu man di Cheikh Fall la an boole lu war ci dina ko def